Vous êtes en direct du stade Ngalandou Diouf de Rufisque. C'est fini. C'est fini. Les nawetan n'auront plus rien à Rufisque. Gis ngeen ko tal nañ gazon yi tal nañ lepp. Lu jëm ci nawetan ya l'instant man koy féké fi ci stade Ngalandou Diouf. Mu melni rek tay yene gi fi nga xamantene mom moy stade Ngalandou Diouf. Ñu ñëw féké li nga xamantene mom mo fi am. Man da suñu dëngé essay bi rek am ci metti man suñu machine ñu waron recevoir yi rek am ci metti ay man suñu machine ñu waron recevoir ay kasse ma ci metti kasse anda ma ci dëngé essay yi rek am ci metti man dëngé wala na di ñawna di ñawna ak ñi la tax ko taw ci lay jaare fay ba faaw jangala ci ligi biñ amone di suñu tengé biñ yaakaaroon suñu jëf synthétique mi ngi ne di tak gaay tan nañ synthétique suñu pénéñ photo yi waaw ak tengé do